Kibas TV. Abonnez pour une vidéo en direct. 4 comportements repoussant les hommes chez une femme. Assalamu alaikum, boki internet yu keur ASTV. Ñi ngi leen di nuyu di leen ziara di joxe tam kenn ku ci nek ci yeen sa waccu way mbekté ak contentement li ñuy andal ay bi ci nek dikkat ak yeen ci seen benen vidéo ci chaîne bi nga xamni yeen yi lako tanal seen bop keur ASTV seen mbokku seen xarit seen soppé seen doomu nday ass ngeen ci xal di andal comme niñ koy défé rek ay bi ci nek ci chaîne bi bis bu yalla sak lañu daldi indi vidéo bo xamanteni ni da fay dem ci walu conseil jëm ci biir di neegu seuy. Donc, comme nous l'avons dit, c'est une vidéo qui dit 4 comportements repoussant les hommes chez une femme. Il y a 4 comportements repoussant les hommes chez une femme. Ni tay mom modi waxtanu bes bi donc sen yok walu yok say bi donc di develop say bi nga xamanteni c'est fait à base de papaye donc dafa dal di nekkone en rupture depuis bobé ba légui ñu bare ñu ko don laaj surtout ñi nga xamanteni jëton nañ ko utiliser ba nopi. Donc dañu leen di wax rek disponible at la ci fi nga xamanteni mom modi loco yu intime femme donc jigen ni nga xamanteni suñu borom daf leen natto ñu daldi am ay wèn yu tuti donc mi ngi nonu papaay bi mom leena dotuma ci yagg ndax vidéo yi ñu ci def doyna tay itam ni ko jottu utiliser ba nopi ñom man nañ ko daldi témoignel seen bop lu gaaw te efficace la ci walu yok wèn ci walu yëkëti wat ko bu fekke ni dafa daldi daanu won donc li nga xamanteni nak mom lañ ci am ci lu yes mom modi hip life bi nga xamanteni donc mom walu lu remonte fess moko taxa jog neena nak kep ko la koy jaay dila wax ni la day yok ay tap mi ngi lay wax lu amut ndax neena as li neex ci ay waxam moy daf lay wax deug wax la li ci nek bëgg jaay produit du tax ma wax kenn lo xamanteni ni amul ci produit xept life bi ku la ko jaay ni la develop fess la du deug wax na la lu amut bëgg na lek sa xaliss remonte fess la manam tay ñi nga xamanteni ni ci misal pour ñu mën ma deg sen forme tat yi dafa melni ay tati tubab manam dafa neperal am nañu ko ga mom am nañu ko am tat wi am na sux tat wi aw na am na ndawal noy na waye nimu formé wo da neperal ma wa manam wacc jëm suuf ba melni tati tubab bo ci amé hip life bi nga xamné c'est fait à base de gingembre boku ci des diw da la koy tojeul ba nga xamanteni ni day mel ni ko nego bajjanam damp bu mu jël tawam nga xamne dagu ndigli ak dagu tat mi fi mu yam li séparer tat yi ak poj bi xar bobu dag bobu bokku na ci li goor di xol ci jigen en premier bo weso walu rondeur hanche bi donc c'est très important bu fekke ni am nga ay tat nga fexé ko organiser ndax leg nga gis ci tat yo xamanteni ni mara d'Italie dafa melni rek dal luñ fi tek duk daw donc nak fexé am ci li nga xamanteni mom modi xept life bi bu ko defé mu tojeul la say tat organiser lako ba mu yor forme bu xamanteni da fay africanité da fay dal di sénégaliser donc defé na ni lolu lu am importance la lolu moy rôle li nga xamanteni mom modi xept life bi mbokki bala muy ñew ci waxtan amna lu jugi Chine ramna bu dugg na fi ci biir réew bu Sénégal ma koy développer waaw xeyla yewen indi ngeen fi sil ñu nangu xeyla yewen tek ngeen xef ñu nangu xeyla yewen tek ngeen grefage ñu nangu tek ngeen ongol ñu nangu posé ngeen ay tat ñu nangu posé ngeen ay hanche ñu nangu waye neena bi a bi baxut de magi doore dévoiler secret wu jigin bu ñu solé seen baye xëc ko ba mu ni nap ci seen kaw nga naan xalé bi lamu yor doof la xalé bi limu yor reuy negati yo li ngeen yor tout la li ngeen yor dooful li ko doofa la ngi di gay bi doxut wax deug fa yalla li doxut li mom c'est l'arnaque du siècle ndax tay jigen ju ko ci def tay bu goor gis la li xemem la tak la dugal la ci biir neegam ngeen wara joté yeen ñaar nga simmi gisut li mu dafa décourager lo goor bi doxut nam yenen yep doxut won waye bi da ci rawati
nañ ko moytu ay ci mbok ñu dal di nak tabbi ci li nga xamanteni ni mom modi sunu ciest la yal waxtaan di quatre comportements repoussant les hommes chez une femme lolu moy li nga xamanteni tay mom lañ dal di fassiyene waxtane mbok bi ci ñëk mom moy li ñuy duppé les femmes extravagance wala bok extravagante bu len nexé waye ni ñu koy tekké ci tubab moy recherche d'attention jigen ñi nga xamanteni ni senu dundu wala bok senu nek ak ki ñu nekkal yépp ñi ngi chercher à ce que ñuy prêter ci ñom attention toujours lepp lu ñu def rek ñi ngi koy def pour bëgg nga prêter ci ñom attention képp tax ñi koy def ngeen balma il faut l'éviter parce que bokku na ci li nga xamanteni dafa dakk goor bokku na ci li nga xamanteni dafa décourager lo goor bokku na ci li nga xamanteni dafa da fay tax goor décourager ci yow une femme extravagance toujours yang chercher à ce que ñuy prêter ci yow attention doxut moy premier jikko bi ñu wara ñik maytu mbokki ñaarelu jikko bi nek li nga gis ci jigen ñi surtout nouvelle génération bi da no yaakar ni attirance le don homme envers soi alors que c'est le contraire muy la vulgarité jigen jo vulgaire vulgaire ci wax vulgaire ci melokane vulgaire ci solo fokk ni muy xecc goor la je vous dis moy li gëna gawa décourager no goor moy li gëna gawa dakk goor waxon na fi ci sama benn vidéo mani un homme a besoin d'une femme en public mais a besoin d'une salope en privé sa vulgarité denc ko pour sa jëkkeur bu ngeen duggé ci seen biir nek tej seen buntu lu leen neex ngeen def fa waye bëgg won nit ñi bëgg won ki nga nekkal niko man dama vulgaire ba bo andek mom genn ci bidi sax la nit ñi di dëkk setlu ci yow moy sa kaddu gu ñaaw sa ñaaw lami leg leg nga gis ci internet surtout fu melni TikTok ko xamni commentaire dong na ci xamni ki c'est une femme vulgaire ngeen yaakar ni attirance de l'homme la envers soi vous vous trompez dikulo bu gaw ci dakk goor jigen goor day bëgg jigen bu yiw bu andé ak mom ñu gis jigen ci mom waye jigen jo xamni bo andé ak mom fo romb xel yépp ciagade ci jigen jo xamni bo andé ak mom fo ginn xel yépp ak wul yu na ci jigen jo xamni bo andé ak mom ginn xel yépp ak bandi na ci ben goor bëgguko ngeen bayyi ci xel bu baaxa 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 baax ñettelu point bi nga xamanteni itam lu gaaw ci dakk goor la wala bok diko décourager lo moy le manque de reconnaissance bi bëgg na ci taxaw touti pour sama mbokk jigen ñi nga xamni ñi ci biir neegu seuy leg leg sax wala bi wala fi diko lepp di wax naan jigen ñi yoré sen ñaari saaku lepp lo leen defal ci lu baax ñu sol ci saaku bi beut mu yuré lepp lo def ci safaan ñu duuy ci saaku bu bes bi tabax tak bam deuguer tok di xaar bes moy wax li ak njum te la ci mbollem ku koy def goor da bëgg ku reconnaissant bu la defal ne teranga nga yik ñu defal na la teranga nga wax ko ni defal nga ma teranga waye nga reconnaissant gëreem ko ci teranga ji bi baña yem rek ci gëreem ko ci teranga ji waye tassare teranga ji mu la defal muy la reconnaissance c'est très important et bokku na ci li gëna neex goor tay nga defal sa soxna yek ni yang koy defal waye bu la sa jëkkeur defal le fukk yu bax xey def ben bu bon mu melni musul won def ben bu bax ndax ben bu bon bi mu def tay bokku na ci li gëna gawa décourager no goor bokku na ci li gëna gaw pour dakk goor mbokk bi nga xamanteni ni mom modi 4e point bi di dernier point bi itam di li ñuy duppé femme enfant manam des femmes qui ne prend jamais de décision malheureusement la majeure partie des hommes problème bobu lañu am tak soxna so xamni la wax mune la ni yaay xolal rek aya lo ci xalat mune man kay ni yaay lo xalat rek xlor lolou la lo xalat la xalat lo ci gis mune ni yaay noko defé baxna jigen bu ko goor di tak da koy tak pour ak ndolante ci mo da fay bëgg ñu am li ñuy duppé la complicité et la complémentarité ay bat bi ñu do tay way bat bu mutul waye tay mom wax na duma ci delu ndax tay ma juumat ci waaw goor da fay bëgg bu nekké ak jigen di sentir ni ñom ñaar dañuy dolawante nek gi nga nek ak mom ki nga nekkal amna lu mu apporter lu s ci sa dund amna lu mu apporter lu s ci projet yi nga xamanteni yi nga koy tabax yi nga koy teunk
ay aya lo gis nga ni ko man kay gisuma dara jay lo gis la gis la wax la wax dedet. Il faut apprendre, il faut savoir prendre des décisions dans la vie, mais il faut aussi essayer d'apporter votre touche personnelle envers votre mari, envers votre relation, envers votre projet ensemble. Lolu le goor di wor ci jigen sa bu goor deme ba set lu ni yow mi tu es une femme enfant lepp lo xamanteni ni wax nako waw la amo décision amo xalat amo lenn lokoy apporter bokku na ci li tax goor décourager bokku na ci li nga xamanteni dafa dak goor rawatina bu fekke ni takagula ni ngi tuk mbokki bu baakha baakha baax tay jéglu wat ci cadeau yi mbolém luñ ci wax muy lu jëp ngeen xamni dimbal la ak katana allah bur bi luñu fi wax nak muy lu deug mbalu safan ñu ci tuk di ci jéglu suñu gatt xam xam la ak suñu ñak mëna wax di leen jox dig dajé insha allah rabbi ëlëk ci benen waxtaan ci benen vidéo ci chaîne bi ngeen tanal seen bop di keur as tv assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.